yaa jara roy yaa jara doy loo jaara wax leen maam jaara maam jaara bu sobaale yaa jara roy yaa jara doy loo jaara maam jaara bu sobaale yaa jara roy yaa jara doy loo jaara. asalaamaaleykum wa rahmatulah mbokku internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di leen fekk kenn ku ci nekk fi nga nekk di la jox suñu ay loxo moo xam nga nekk fii ci suñu biir réew di Sénégal moo xam nga nekk bitim réew rawatina ñi nga xamante ne que ñoom ñooy topp seen bii di Soxna Balago TV ñu amal mbégte kontaante bu baax a baax ci daje wàcc ak yéen ci suñu beneen émission mu mel ni ki tey dañ fi ñëwoon seet si suñu mbokk mi nga xamante ne que wax dëgg yàlla jaadu na àdduna wërngal këpp xam ko ndax yu baax yu muy def ci réew mi ak dimbali gu muy dimbali jaamu yàlla yi ci wàllu faj ak yu demee noonu dinañ ci ñëwaat ci biir donc dañ leen di bàyyi ak moom mu nuyoo présenté moom mooy kan ba pare salaamaaleykum wa rahmatulah sëñ bi ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax. delloo ziar di ñaan yàlla nañu yàlla defal tawféex ak taysiir di nuyu waa site bi yëpp di leen ñaanal suñu borom def suñu kàddu fekk leen ci jàmm ak xéewal man nag maa ngi tudd Serigne Mbacke Mbaye dëkk fii ci quartier Colobane du mu di Rufisque yàlla def ñu bokk ci njabootu Cheikh Sadio yi ak Cheikh Samba Diarra Sëriñ Tuubaa defar leen yàlla defit ñu yëngatu ci wàllu ñaan ak dimbalante ak doomu aadama yi ci keem li ñu yàlla xamal ndax yonent bi moo ni wallaahu fi awni al abdi ma kaana al abdu fi awni aqihi yàlla mu ngi sax ci di dimbali jaamam fekk jaam bi mi ngi sax ci di dimbali ay mbokki jaamam nit ku nekk nag la nga mën rek ngay dimbalee say mbokki jaam la nga amit ngay dimbalee say mbokki jaam kon ñun li ñu yàlla xamal te may ñu ko rek ci leen mën a dimbalante ak jaam yàlla yi te mooy ñu fekk si leen ci kenn ku ci nekk lay sa aajo te yàlla xamloo ñu ko wala yàlla man loo ñu ko ñu def ci kem suñu kàttan ba yàlla faj aajo jooju kon soxna si loolu mooy sunu nuyoo di la bàyyi question yi incha allah. waaw kay mu mel ni que ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci présentation bu am solo boobu mbokk internet yi yéen a ko déggandoo ci présentation boobu nga xamante ne que moom la def suñu dégloo bu baax ci biir waxam mu mel ni que moom dafay ñaan donc ñu doon samp laaj di ko laaj ba xam moom ci lan lay ñaan ak naka lay ñaanee bëggoon nañ ko xam sëñ bi ci ay leeral tuuti. waaw soxna si xam naa ñun sunu ñaan dafa jëm nag ci lépp lu doomu aadama soxlawoo rek bu ñu ko waxee buñ ca amee xam-xam ñu jàppale ko ci buñ ci amul xam-xam ñu ne ko lii amuñu ci xam-xam ndax ñaanit da ngay wax sa aqulaay taala ndax ay nitu diine lañ ay sëriñu diine lañ ñu jàng diine ba xam diine wëlbatiku li ñu yàlla xamal ñu ci jàppalanteeg jaamu yàlla kon nit ki bu amee aajoom bu ñu ko waxee bu fekkente ne loolu ci wàllu faj la jëm wala moo xam ci wàllu ñaanlu la jëm lu mu ci mën a doon buñ xaymaa ba xam ne lii mën nañ ca dara danaan kaan mën nañ ci dara buñ ci mënul dara ñu ne ko lii mënuñ ci dara ndax loolu it du yàq dara ndax nisful ilmi laa adri xaaju xam-xam imaam Malik nee na mooy xawma kon xawma daa bokk ci ak jaamu yàlla waaye du lu ñëw rek nga ni xam naa ko nit ki nag bu ñëwee ak aajoom moo xam ci côté bu mu mën a doon moo xam liggéey la wala moo xam tukki la wala moo xam ab sëy bu mu bëgg la wala moo xam ci wàllu tàggatu la wala moo xam ci wàllu wér-gu-yaramam la lu ci nekk rek buñ ko saytoo ba xam ko lañ ca man danañ ko wax bu dee mënuñu ca dara danañ ko demal seeti keneen waaw loolu moo nekkoon sunu yëngatu ci wàllu ñaan incha allah. jërëjëf sëñ bi mu mel ni ki tontu yooyu leer na donc aussi tamit tey ji ñu lay laajaat ba léegi ndax fi àdduna toll bëri na lool ay fajkat bëri na lool tamit ci anam yi nga xamante ni que noonu la ñuy fajee ñu bëggoon a xam aussi tamit yow maanaam ci lan ngay fajee ci Alxuraan ngay fajee wala ndax ci ay reen ngay fajee bëggoon nañoo xam daal exactement ndax faj yi bari na lool te wute. waaye ñun nag yàlla def na sunu yëngu yëpp mu ngi jëm ci alquran ak tur yàlla ak xam-xamu mag ñu baax ndax maa huwa shifaa'un wa rahma wa nunazzilu min alqurani maa huwa shifaa'un wa rahma yàlla nee na wàcceel naa leen ci alquran loo xam ne saafara la ci yéen yërmande la ci yéen kon ab jullit bu fekkente ne am na dëgg-dëgg kóolite ci diineem lépp lu muy ñaan bu ko sukkandikoo ci alxuraan suñu borom dana ko ci dimbali fekk si ko ci moo tax li ñuy ñaan ci fondation bi rëpp alxuraan la ak turu yàlla yi te yàlla it moo ni walilaahi asmaul husna fad'uuhu bihaa
yàlla mii seen borom am na ay tur yu rafet woo leen ko ci mu wuyu leen wala ñaan leen ko ci mu nangul leen kon tur yàlla yooyu nga xam ne yàlla benn bu ci nekk am na ci melaw yàlla wu muy répondre ci melaw yàlla yooyu la ñuy woo yàlla ak aajo ba nu mu toll ak fu ñu ko war a wooyee ñu xool melaw yàlla yi mu dëppal ñu ñaanal ko ci loolu ndax aajo bu nekk am na ci tur yàlla yu mu taxaw aajo bu ci nekk am na ci saari alxuraan yu mu taxaw kon booy ñaanal nit ki da ngay xool aajo ba tur yàlla yi mu taxawee nga xool aajo ba tamit alxuraan yi mu taxawee nga sukkandiku ci loolu ñaanal ko ci suñu borom defal ko li nga xamante ne moom lay sàkku kon ñun suñu ñaan base bi yëpp alxuraan la base bi yëpp tur yàlla la kon loolu moo nekkoon taxawaayu ñun fi ñu joggi bay ñaan ndax tamit ñaan dafa bari ay façon am na ñoo xam ne fas ak xànc ak yooyu ci la leen yàlla maye waaw du tere nag yow di nga am yoo xam ci yooyu waaye du sa spécialité sa spécialité mooy dëgg-dëgg alxuraan ak tur yàlla moom mooy sunu fas bi nga xamante ne daal ku ñu ci fekk ci incha allah buñ la ñaanale suñu borom dina def say mbir incha allah. waaw koy sëñ bi dafa mel ni ki tontu yi moom leer na nañ bu ñu la déggee bu baax dafa mel ni ki maanaam yow ci alxuraan ngay ñaanee am na solo donc ñu bëggoon xam aussi itam tey boo xoolee ci àdduna fi mu toll tey booy xool li gën a sonal nit ñi ci seen àdduna nit ñi ñuy bloqué nga doon nekk ci place di liggéey sa liggéey dox macha allah wala nga jiite fa ñu dem ba mu yàgg ñu liggéey la yàqal la ko parfois tamit nga gis comme ni ñu ko gisee tey suñu jamono fi ñu toll ni nit ñi ñu bëri ñu ngi focaliser wu ci côté làmb nga gis mbër moo xam ne macha allah am na talent am na doole am na lépp mais dem na ba mu yàgg mënatul daan ci làmb ci ak yeneen ak yeneen ñu bëggoon a xam ba yooyu ndax yooyu yëpp rek yow mën nga ci def saafara ci kàttan ya waa xam nga dan la wax sànq ni la ñun doomu aadama rek leen di topp doomu aadama bi lan mooy taxawaayam ci li muy yëngatu moo xam côté bu muy yëngatu bu muy doon bu ko diine taxawalee rek ñun dañuy pare pour jàppale ko ci loolu ndax ki nga xamante ni dafa am ay jafe-jafe ci wàllu ñu njabar ko wala ñu wàllu ñu liggéey ko bu ñëwee ba xam ni exact loolu la ñun am nañ yoo xamante ni nii buñ ko defalee lépp lu nekkoon ci yaramam rek ci kàttanu yàlla suñu borom dina ko saafara bu fekkente ne place bu mu doon liggéeyee la suñu borom def mu ñàkk ko te ñàkk googu sabab yi ndax tamit am na ay sabab ginnaaw dogal yi ndax dogal loo gis rek dogalu suñu borom la waaye am na ay sabab yi muy jaar bu fekkente ni sabab yi seet nañ ko muy luñ ko fa def ba tax mënatu faa toog wala luñ ko fa def ba tax liggéey boobu yàqu ñu seet wan yoon lañ koy jaarale ba liggéey boobu bu ca mënta dellu dana am lu gën loola ndax tamit léeg-léeg nga bëgg dara te fekk na gënu ci yow asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an tukrihu shay'an wa huwa khayrun lakum léeg-léeg ngeen bëgg dara te fekk na gënu ci yéen léeg-léeg ngeen bañ dara te fekk na moo gën ci yéen léeg-léeg ngay ñaan sëriñ ñu ko damaa bëgg delluwaat sama place ba fekk na moom mu ñaanal la nga am feneen moo gën ci yow fuuf nga delluwaat ca place ba kon su ko defee loolu bu ñu xaymaa ba xam ni nga am leneen moo gën nga dellu fa nga jóge woon ñu ñaanal la nga am leneen soo defee yooyu tamit ñii ñaanlu wala ñii uti sëriñ si doona war a xàmmee yooyu waaw doona war a xàmmee yooyu ñun tamit lu ci nekk rek dañ koy xayma ba mu leer bu leeree ñu doon leen lii ak nii la tëddee waaw ñu door a xam ñu ni côté bu mu mën a doon nag doomu aadama di ci yëngatu muy wàllu jongante ci wàllu xëccoo dara muy wàllu jongante ci wàllu tàggatu comme ni ñu ko waxee sara ñaan yu xëccoo dara moo xam ci tàggat yaram la moo xam ci wàllu bu mënti doon rek xëccoo daal xëccoo la xëccoo place xëccoo maire wala xëccoo député wala xëccoo lu mën a doon dañuy xayma ba xam sa taxawaay ci loolu nan lay demee ñu fekk si la ci jàppale la ci waaw noonu dañ koy yëngatoo insha rabbi taala. am na solo kon mbokk yi ñu ko déggandoo mu mel ni tontoom yi leer na nañ xamal na ne wax dëgg yàlla képp ku am jaxle ci côté li mu fi wax yépp soo doxee sa tànk ñëw ba ci moom dina la seetal ba xam exactement li nga nekkee nii ndax lu ñu def la wala ndax lu naturel la te aussi itam teg na ci ay waxam que ne moom de dafay ñaan waaye ñaanam yépp da koy sukkandiku ci alxuraan ak sunna aussi tamit teg na ci xamal ne que ne wax dëgg yàlla parfois nit ki ngay ñaan dara te alors que ni loolu du sa wërsëg wala que nekkul li gën ci yow waaye bu dëppooweek loo xamante ne que yàlla wërsëgal na la ko dey mu nekk ne loxo doomu aadama rek moom moo ci nekk incha allahu rabbi wax na ne mën na la ñaanal ci loolu ba loolu tegee ko sa kaw
kon képp koo xamante ne que de maanaam lu mel noonu dal na la nga dégg lii dawal gaaw ñëw seet si suñ sëñ bi nga xamante ne mu ngi toog fi wax dëgg yàlla di jàppale jullit yi te yàlla rek tax donc war na àdduna wërngal képp xam ko ba tey bàyyeeguma la mu mel ni ki tey jii sama mbokku jigéen ñi problème mu rab sonal na leen torop lool di nga ci gis ko nekk di dund macha allah peut-être mel na nu mu war a mel dara manqué wu ko mais di nga gis ne lu mu dugg dina yàqoo mënul fexe ba am jëkkër waaw des fois sax ngay xalaat que ni liggéey la te alors que rab moo koy def ma bëggoon a xam exactement est-ce que loolu tamit da nga ci yëngatu muy côté rab. waaw jërëjëf soxna si xam nga rab ñu bari dañuy wax rab te xamuñu taxawaayu rab bu dee ci góor comme ni muy amee ci jigéen noonu lay amee ci góor xam nga ñu bari dañu umpule ni nit ku yàlla bind ku nekk ñaar yi ñoo la séq gannaaw ba yàlla bindee nga am jëmm am ruux am na ñaar yoo xamante ni nii kenn du xool ba gis leen te ñi ngi ànd ak yow muy rawxaan ak rab rawaan dafay ànd ak doomu aadama rab dafay ànd ak doomu aadama lii fare kaw lii fare suuf te ñaar yi benn bu ci nekk danga war a xam saraxam bu mu wér ci yow saa boo amatee aajo jóg ci sarax boobu ñaan yàlla defal la sa aajo bari waa na koo xam ne boo xamoon saraxam rek bu bëggee dara saa bu génnee sarax bi rek suñu borom faj aajoom si lu dul sax muy ñaan ndax sarax li mu mën ci nit bari na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sarax dina fanq juróom-ñaar fukki deewin ñaaw dina ko fanq tey dina guddal aw fan tey dina fet juróom-ñaar fukki balaa yu waroon a wàcc ci yow sarax fanq ko ba loolu du ñëw te nit ki dafa war a xam sarax exact bu rabam ak sarax exact bu rawxaanam bokkut ak ñu naan ay demal sa tuuri maam yaag ay demal sa rabu nangam wala rabu dëkk sàngam moo la jàpp ak wala jinne da koo sa dëgg déedéet nit ku da nga am sa rabu bopp boo bokkut ak sa morom sa rawxaanu bopp boo bokkut ak sa morom ñaar yi da nga ko war a chercher ba xam lan mooy saraxam ba xam lan mooy taxawaayam nga génneel ko di ko génne soo defee yooyu nag dafa am ay natt yuñ koy xaymaa yu bokkut ak na yii gars yi di génne ci horoscope bi déedéet nga xamante ne da ngay xam bis bi nga juddu xam naa nga déedéet kii baatin la baatin waaw kii baatin moo koy feeñal waaw baatin moo koy feeñal ñu xam yow sa saraxu rawaan lan la xam sa saraxu rab lan la kooku buñ ko génne buñ ci sukkandikoo buñ la ñaanalee rek suñu borom dafay defar say mbir moo tax ni mu amee xam nga góor nag daa xaw a gën a farlu jigéen ci côté boobu léegi na jigéen ñi côté boobu dañ ciy sàggan moo tax waaw te léeg-léeg yi fii laaj dëgg ñoom duñ ko jox waaw moo tax yu mel noonu nga dégg ko naan ay sama faru rab bi daf maa def léegi daf maa te fekk na déet or que bu doon xam saraxu rabam rek wala bu doon xam saraxu rawaan ñaari rek bu koy génn rek facilement ay mbiram di décanté wu saa su ne waaw facilement ay mbiram di décanté kon li ëpp solo ci nit mooy muy góor muy jigéen nga fexe xam sa saraxu rab fexe sa saraxu rawaan loo ci dolli ci ay ñaan ñu la koy ñaan day gaaw sëriñ bi sax bu ko xamulee pour mu ñaan la mu nangu day jafe waaw ndax léeg-léeg nga defal nit ñaan rabam boole ko waaw wala nga defal nit ñaan rawaanam boole ko yow bu boobaa nag boo xamul ñoom sarax yi leen di fonctionner yi tax ñoom ñu mën a activer dox yow sa ñaan mën naa yàgg waaye nag day traîner waaw ndax nit ki faaw nga xam li koy neexal pour mu mën laa demal yónnent te rab ak rawxaan dañuy demal yónnent doomu aadama bi waaw léeg-léeg nga toog di xalaat ci nit man de soxna si war naa koo defal nang war naa am lu ñëw ni la waaye soxna si da jarte defal dara fekk na rabu soxna si moo ñëw dugg sa xel mi ni la diw de jarte defal dara xam nga kon mu ngi lay yàqal kooku defaratu la mais bu fekkente nag yow juboo nga ak say rab ak say rawxaan booy looy duggul ne ngay def sarax di ñaan yàlla suñu borom nooyal leen tàggat leen ñoom ñooy wëlbati ko sa dugg ci ñin di def seen xel yéen de diw boo leen ko jàppale woon monte dina baax diw de monte boo leen ko jëloon dina baax diw de nangam kon yooyu rab ak rawxaan ñoom dañuy liggéey loolu su ko defee loolu dama ciy ñaax nit ñi bu baax a baax rawatina soxna yi ñu fexe xam seen saraxu rab xam seen saraxu rawaan te loolu yàlla dimbali nañu ci waaw ba nga xamante ne ni luñ ñu ci la lii mooy sa saraxu rab rek wala lii mooy sa saraxu rawaan boo ko defee incha allah sa borom dina def diñ ci gis tawfeex bu baax a baax waaw yooyu am solo la. kon mbokk yi ñun ñoo ko déggandoo mu mel ni ki tontu yooyu noonu leer na bu baax a baax kon sama mbokk jigéen yi ñaax nañ leen dafa mel ni ki kon bëri aana koo xamante ne que tey ji ay yëfam mu ngi bloqué wu dara waralu ko lu dul ko ne moom xamul lan mooy saraxu raw xaanam
te pour que nga xam saraxu rawxaan wax nañu du looy seet si internet bi wala que nga koy seet si ay horoscope kon war nga dem ba ci nit ki nga xamante ne que yàlla may na ko xam-xam boobu mu seetal la mu wax la ko mu mel ni ki moom kon suñu waxee loolu dafa mel ni ki kon da ngay seet. waaw ñun dañuy seet seet bi nag dafa bari ay façon yu ñu koy defee waaye ñun bi ñu ci yàlla tawfeexal mooy ginnaaw listixaar nga xamante ni dañuy def listixaar fanaanoo yi fi doomu aadama bi ban won ñu ci lu leer bu ñu xëyee ñu wax ko boobu sunna moo ko yaxal yonent bi jàngale ko waaye ginnaaw loolu seetu daar ni nit day ñëw ñu toog ñu jël suñ kurus la ñuy favoriser moom la ñuy seete waaw nga xamante ni suñ kurus la ñuy jël turam ak turu yaayam defe ko ci kurus bi ba nga xam ne lu ñu bëgg a xam ci moom comme information rek dañ koy xam waaw moo tax ñun seetu kurus la ñuy seete waaw seetu kurus la ñuy seete yu ci bari nag am nañ ko waaye nag liñ ciy jëfandikoo mu doy ñu te dal suñu xel te it ñu am ci satisfaction ci doomu aadama yi fii ñëw yëpp am ci di ci gis seen bopp di yëg ni ñoom liñ leen di seetal dëppoo na ak seeni mbir mooy seetu kurus waaw loolu la ñuy faw seet. waaw koy jërëjëf mbokku internet yi kon ñun ñoo ko déggandoo mu mel ni que nee na bëri na lool loo xamante ne que yàlla jox na ko ci côté seet waaye daal bi mu ci taamu di ci am satisfaction mooy bi nga xamante ne que moom lay seet ci kurus wala listixaar kon képp ku ci am loo xamante ne que lu la jaaxal la ci sa dund moo xam yow la moo xam sa famille la wala képp koo munti xam na nga daw ñëw ba ci sëñ bi mu seetal la wax la kat li nekk ci yow dimbale la aussi tamit ci côté ñaan donc kon li ñu bëggoon rek moom mooy ñu bàyyi la nga wax mbokk internet yi ku la bëgg a jot ci yenn numéro la lay jotee aussi ku la bëgg a seet tamit fan la lay fekk ak fan nga ne. waaw soxna si ñun ku ñu bëgg a jot yaa ñuy jote fii ci numéro bi nga xamante ne moom la ñuy joxe mooy 77 933 68 66 77 933 68 66 mooy suñu numéro bi am WhatsApp nag mooy 78 231 33 53 78 231 33 53 mooy numéro WhatsApp bi waaye bi nga xam ne daal ci la bi ñuy wooyee joteñ ko moom mooy 933 68 70 ginnaaw boo defee 77 ba noppi ñi ngi dëkk fii nag ci Tëngéej arrêt 57 bi boo wàccee ci arrêt 57 bi rek foo wootee rek moo kër gi soreewul dañ lay daal di jël si waaye soxna si duñ terminé te waxuñu góor ñi nga xam ne doonoo yor soxna nga xamante ne nii léeg-léeg yëf yi day dox léeg-léeg yëf yi du dox waaw ñooñu it am nañ seen yóbbante nga xamante ni nii saa su nekk ñi ngi jàmbat soxna yi sax léeg-léeg ñu jàmbat wàllu woowu waaw léeg-léeg daal guddi gi day yàgg ci ñoom lool te dara du sotti waaw ñooñu ku ci bëgg loo xamante ni nii yëf yi dina gën a taw féexe soxna si gën a kontaan bu xëyee defaral la ndékki lu am solo moom boo jokkoo ak ñun rek incha allah di nga ci am lu leer a leer kon góor yàlla yi nga xam ne maanaam léeg-léeg maanaam yëf yi day xaw a oyof lool su ko defee buñ jokkoo ak ñun rek dinañ leen jàppale ci loo xamante ni incha allah boo xëyee moom soxna si dina bégte dina la jox ndékki lu am solo kon su ko defee loolu lañ doon tàggatoo rek di ñaan suñu borom dafa ñu tawfeex ak taysiir di leen sant bu baax yéen ndax lii daanaka biñ tàmbalee di def léegi-léegi ëpp na 20 fukki at waaye yéen lañ ko nangul di leen ko defal kon ñu ngi ñaan yàlla suñu borom defal ndam defal leen ko ci Aïcha Balago TV tamit suñu borom jëmee ko ci kanam te li ngeen jublu ci émission bi yëpp ñu jublu ko ci yàlla defal ñu ci réussite incha allah kon kontaan nañ baax jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf mbokku internet yi yéen a ko déggandoo kon mbokku góor yi naroon nañ coupé fàtte leen waaye moom dafa mel ni fàttewu leen képp ku madame doon mer daal bu xëyee ndékki li du baax bàyyi leen comprimé yi ak sirop yi te ngeen ñëw seet si ko dina leen teg ci code incha allahu rabbi kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di am mbégte kontaan ci yow ci dalal bi ñu dalal fii ak disponibilité bi yéen tamit mbokku internet yi ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di leen ziar encore di amaat mbégte kontaante bu baax ci topp bi ngeen ñuy topp di leen wax ne leen bu leen bàyyi bu leen teggi mukk bu leen xaadi teg leen seen baaram foofu ci soxna Aïcha Balago TV ñu dikk ak yéen aussi tamit ci beneen yoon ci yeneen i émission incha allah di leen dox daje ci beneen yoon incha allah asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. waa mbokk yi mu mel ni que moom yemul ci jaay café kese mais dalay jaay café ba pare nag bu fekkee da ngay jaayaat day gën a yombal sa liggéey jaayale la ay casse AGT donc day jaay par carton ci njëg gu mucc ayib nga xam ne boo yeggee doo fa nekk dem di teg fee café gi di daw di wuti kaas donc dalay jaay café gi jaay la kaas yi kon kii daal dafa mel ni ki daal ay mbiram daal yëpp a complet dafa mel ni sëñ bi. waaw soxna si comme ni nga ko waxee rek daanaka dañuy def présenté wala yeneen service li ko mel ni casse AGT yi nga xam ni numéro 4 bi yor nañ ko ak numéro 3 bi en gros képp ku ci bëgg rek boo ñu ci contacter tamit mën nañ la ko livrer prix en gros
en même temps dañuy joxe waale ay saaku xorom 25 kilos lu ci waay bëgg rek 50 kilos 100 kilos 1 tonne lu ci waay bëgg rek boo ñu ci contacter tamit ñu livrer la ko ak ay produits vergers ay jus la ay jus yi def ci sachet yi sachet 25 sachet 50 sachet 100 francs yooyu tamit lu ci bëgg waaye bëgg en gros rek boo ñu contacter tamit ñu livrer la ko ci biir région Dakar ak en dehors waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah. waa kay kon yéen a ko déggandoo dafa mel ni kon moom soo bëggee salé da ngay laal soo bëggee sucré aussi da ngay laal soo bëggee naan lu sedd aussi tamit dañ la koy jaay muy jus yu mucc ayib yooyu kon daal gars yi bu leen ko kenn nettali daw leen gaaw ñëw ci boutique bi daal di contacter sama xarit bi di Serigne Saliou incha allah rabbi. yaa jara roy yaa jara doy loo jaara wax leen ma